ndekete kon martaba bi ëpp ci martaba yi te kuy ñaan war koy ñaan yàlla mooy jàmm ju ànd ak cant ndax nit mën naa am jàmm du sant yàlla nit man di sant amul jàmm waaye boo amee jàmm ba noppi boole ci di sant nag loolu moom yaa nga ci ndett lu kawe cant nag doon lu bari ay njariñ yi adduna ak alaxira ndax ci alquran sax na ne sant ngërëmul yàlla ngi ci te wa ridwaanu min allahi akbar in tashkuru yardahu lakum la alquran wax bu ngeen ko santee day dana ko gërëm dana leen gërëm sant payug yàllaa ngi ci wa sa yajzillahu shakirin la wax sant ku ko def suñu borom dolli la ak lu mu doon nag lu mu doon rek boo ko santee suñu borom dolli la mooy la in shakartum la azidannakum sant mucc ci mbugalum yàllaa ngi ci biir ndax maa yaf'alillahu bi adabikum in shakartum wa amantum sant bokk na ci ay njariñam ay ngëneeli sant suñu borom dafa tudd shaakir meloo shakoor jaam bii sant it mu tudde ko shaakir tudde ko shakoor bokk ak yàlla aw melo bokk ak moom aw tur doy na ngëneel mu mel ni kon Serigne Touba fam nu xoolloo buñ fa xoolee ñooy jiitu ci àddina bi parce que ngërëmul yàlla suñu borom li ñu ci wax mooy wa ridwaanu minallahi akbar sëriñ bi ne isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahman day seet la gën a kawe mu joxañ fa ab taalibe ni ko del xool fële ngërëmul yàlla sant it ma wax ni yu baax yëpp bu ñu ko dajalee pour amuk taqwa ulaayka alladina sadaqu ulaayka hum muttaqun ba noppi nag taqwa googu nag da nga koy def ngir amuk cant wattaqullaha laallakum tashkurun kon ndekete la gën a kawe lay digal ab taalibeem ngir bëgg mu bokk ci ñi gën a kawe mu mel ni kon cant googu yi mooy li yàlla digle yonente bi digle ko Sëriñ Tuubaa nekkoon ci digle ko mag ñi daan ko jëf doomi boppam yi yaru ci di ko jëf kon sëriñ bi dafa seet la gën a rëy mu digal nu ko nañ ci góorgóorlu alhamdulillahi axirun bila nihaya alhamdulillahi man takallama sami'a allahu kalamah alhamdulillahi man aasha fa'ala allahi rizquh alhamdulillahi man mata fa ila allahi munqalabuh alhamdulillahi al-aliyyi al-a'la alhamdulillahi ala al-arshi istawa alhamdulillahi lahu al-asma'u was-sifatu al-ula alhamdulillahi hamdan hamdan والشكر لله شكرا شكرا الحمد لله الذي أحيانا الحمد لله الذي رزقنا الحمد لله الذي أتم علينا الصحة والعافية الحمد لله أعاننا على صيام رمضان الحمد لله أعاننا على قراءة وتدبر القرآن الحمد لله أعاننا على إقامة الصلوات الحمد لله رب العالمين حمدا حمدا لك الحمد إلهنا ومولانا لك الشكر إلهنا ومولانا نستغفرك أنت الله لا إله إلا أنت الحي القيوم ونتوب إليك عدد خلقك وزنة عرشك ورضاء نفسك ومداد كلماتك سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله